Niagass la on le présente plus grand Nakamu. waaw sant bu wér a wér. naka tey dee bi. waaw tey mi ngi nii waaw dañu ñëw supporter si. bu si xajee sax ñu laalaan benn 5 minutes rek waaw. mais gars yi dafa mel ni mbalaxmaan nga de yow. ah loolu nga gis. waaw bu dee naa si gars de mais fi ma féete laa féete. ok waaw. waaw donc mbalaxmaan yi ak rappeurs yi ñoo ñëw fii ci Pikine Alassane Djigo et pourquoi ñu choisir Alassane Djigo. waaw mais parce que noonu la fu yemb rek. l'autre fois c'était Ibomar des fois c'était piscine olympique tey fii la. noonu la et puis il faut décentraliser les choses. après bu yàggee maa ngi ñaan aussi comme que man en tant que régionaliste. ñu koy def si région yi tamit. parce que tamit yeneen région yi dañ koy bëgg comme que télé yaa ngi fi du ñàkk fii dinañ mun seetaan mais ñu koy déplacer maa ngi leen koy ñaan ñu koy organiser. ça serait bien. voilà ok mais Ngaaka Blindé. waaw. voilà waaw bon ñu ngi koy ñaanal di ko masawu coono suñu booy bu baax la xëy na nag natt du weesu te feene jombul kenn. booy bu correct la booy bu yaru la booy bu am taalibe la booy bu xam ay magam la waaw parce que ñun suñu kanam la émerger donc dañ koy ñaanal rek xam nga dañ koy ñaanal rek justice bi surtout comme que dégg naa ne dina taxaw la kat ñu ngi ñaan rek buñ ko taxawalee tamit yàlla def mu génn continuer carrière am parce que xale la te il faisait de bonnes choses waaw nattu la rek benn erreur la si life am yàlla na ko yàlla jàppale mu génn ak jàmm. voilà léegi mbalaxmaan yi ak rappeurs yi dañoo tase fii tey doon nañu benn mais pour ñu gën a doon benn lan nga leen ni ban message nga leen ni jox. non gars yi doon nañu benn loolu amatul rap musique la mbalax musique la donc bon gars yi ñu ngi jokkoo ah moi j'ai beaucoup d'amis mbalaxmaan j'ai beaucoup d'amis tu vois j'ai de très bons rapports ak ku si mel na Wally ku si mel na Dame Sène ku si mel na Pape Ndiaye Thiopet Viviane je dis ñëpp bon c'est suñu ay moroomu artiste lañ amul mbalax ngay def parce que loolu nga choisir kii rap la loolu la choisir mais que ça reste de la musique et puis pour ñu jokkoo mooy que ni maanaam lii nay faral di am bañ a yem fi ñu invitante di defante ay affaire te gars yi ñu ngi def lépp alhamdulilah yàlla bu si cat dugg rek. waaw donc yow sénégalais yi dañ la namm quoi parce que sa musique dafa am comique en plus message bi dafa clair lan ngay waajal. non instant yii nii maa génn naa album man ak Fou Malade. am na 3 mois Ousseynou ak Assane. oui mais da nga koy dem get ko boobu la. def nañu albumu 12 titres. ñu ngi ñaan gars yi ñu wut ko déglu ko. ñu ngi koy jaay si en ligne bu bugg CD. waaw mi ngi mi ngi Spotify. mi ngi Deezer mi ngi iTunes. mi ngi musique bi. boo ko buggee mun nga ko am sinon CD physique bi mi ngi centre culturel français mi ngi si région yi mi ngi. real ok gars ñu ngi lay gërëm di la sant SENEWOOD TV la. waaw SENEWOOD TV waaw yàlla na si ca kaw ca kanam jaajëf waay leen job bi rek. ok kaw sa kanam day baax. ok gars real jaajëf.